àdduna man noppi woon naa ci bu àdduna man noppi woon naa ci bu yàgg. waaye nag joomi doomu aadama daal may dabaat. waaye nag joomi doomu aadama daat may dabaat. ma xool sama bopp. ma xool sama bopp. gisuma menn pexe. gisuma menn pexe. lu dul dem fa sëriñ bi. lu dul dem fa sëriñ bi. gën a dénkaane sama bopp. gën a dénkaane sama bopp. dénk ko it mbirum makki mi. bu jàkkaarloo ak kilifaam da koy denc. nanu xool jëlale naa Cheikh Salih radiyallahu taala anhu mi fi nekkandoloon loolu moom waxal dama ko jëlee dama ko teg ne waaye ñaari kilifaam yi mu fi mujj a nekkal muy Cheikh Mahamadul Lamin ak Serigne Sidil Muxtaar radiyallahu taala anhuma xoolal bi muy jébbal Cheikh Mahamadul Lamin Baara caabi jumaa ji loo foofu am murit mën na fee jànge ne nun li nu jig moo joxe sunu bopp ba mu jeex bañ a xalaat bañ a lijjanti bañ a leeral te wommatu ci ngumba bàyyee lépp sunu bopp bàyyee léppi sunu bopp sunu kilifa Cheikh Muntaxa mooy kilifa Daarul Minan kër Cheikh Mouhamadul Bachir kon xanam kon te moo ko yilif waxtu woowu kon sañ-sañu def fa dara wala dindi fa dara lépp ci waggam la nekk waaw biir li muy lif muy Daarul Minan mu tàmbali fa jumaa mu tàmbali fa jàkka dem ba mu yor darajay jumaa mu àggale jumaa ji muy loo xam ne nii moom lu ko gën a rëy ci liggéey lislaam man xawma ko mu àggale jumaa ji ba mel ni mu war a mel mu gis ne rëcc am na ci mu gisal ko boppam lan la lu mu gis ne rëcc am na ci mooy lii kat lu baax la waaye ndekete lu baax balaa baax dëgg sa kilifa doon ca dara mu dajale addi yeey ñi muy lif ba mu tolloog li mu Cheikh Mouhamadul Bachir ci ay at mu ñëw ci Cheikh Mouhamadul Lamine image yaa ngi fi teg caabi yi ci loxoom ne ko lii nag du addiye njotuk ndigal moo tax ma jox la ko njotuk ndigal maanaam ndigal li ma amul ci tabax jumaa moo tax ma jox la addiye ji jébbalaale la caabi yi xaalis bi doon njotuk ndigal laa ilaha illallah loolu kenn xamut lu mu doon ci ki koy def ak ci kim koy def Cheikh Mouhamadou Lamine moom teel naa xam kan mooy sëñ Muntaxa ci dogu ak mbaaxte loolu yàgg na loolu moom d'accord bu masaana ñëw ci sëñ Moustapha sax di jëw sëñ Muntaxa yooyu ci loolu lay wax moom pas-pas baag rëy jëf jaag yooyu ci lay tarkiis sori ci lool kon mu def ak moom noonu ñu xam ne kii kon am na kilifa te nangu na kilifaam bu wóor loolu kenn amut loo ci werante sëñ Sidi Moxtaar ñëw benn laa ciy joxe exemple ku buñ seetaanee image yi mu séq ak moom bi ma ci gën a jege fi mu ne nii cim xel mooy julli jumaa goog yi bi mu amee coow sëñ Muntaxa bañ coow li jóg naka jekk day ku bañ lu ñaaw mu ñëw ci sëñ Sidi Moxtaar boo xoolee image yi da nga xam ni kii xam na fi mu jëm ndax da ko ne am na lu ma bëggoon a leeral su ma ci amee ndigal mu mel na sëñ bi da ko déggut mu ne tekk ndeysaan xool moom suñu ndax jàkkaar la woot ak moom ne am na lu ma bëggoon a leeral de su ma ci amee ndigal ñu door ko ne bismillah mu lam njëkk a tàmbalee mooy li ma wér te wóor te ma am ci yaqiin mooy saytaane fii ci Tuubaa suñu borom tëjal na ko fi buntam baat boobu la wax waaw Cheikh Muntaxa xanaa bu dul dara sunu borom xol bu sedd bi mu yëg moom yàlla ci ne sëñ Saalihu Cheikh Mouhamadul Lamine sëñ Sidi Muxtaar kenn ku ne ci ñoom li wér te wóor mooy yóbbaaleel nga sëñ Muntaxa ngërëm loo xam ne yàlla ak sëñ Tuubaa rekk a tax nga def ko ak nu la sëñ Muntaxa def xanaa ñooñu jëmm yooyu rek
seen xol bu sedd boobu jëlale naa jëfi sëñ Muntaxa digganteem ak boromam waaye ñooñu seen xol yu sedd yooyu ci sëñ Muntaxa rek faw yàlla fay ko sëñ Muntaxa kenn mënu ci dara suñ borom mooy kiy dogal su dara jógoon nga bëgg koo gàntu it yàlla fas yéene nga jëfe ndigal la kenn munta tee loola nga def ko boo ko doon ñu ci bari nag dañoo yërut te xamuñu te ma yaakaar ne itam ñu am gumba ak xol ndax man de xawma dara waaye te jànguma dara itam waaye yaqinan ak li dëggu te wér ci man bu ma la ko waxee mooy mboolem téere tasawuf yi daan joxoñ góor yàlla ya di xamle sëriñ su wér ña tàmbalee ci sëriñ bi ci xoqal bukaa'u ba ci masalikul jinaan nga dem ci cheikh abdul qadir al jaylaani ci al ghunya bi talibil xaq bi taalibi tariqil xaq azza wa jal nga xam ne da ko def ngir ñuy xeñtu yoonu yàlla ngir bëgg koo xam bëgg caa jaar nga dem ci al imam Ghazali ay melokaanam ak ab doxam ak yeewu ga mu amoon ak xam-xam ba ak ràññee ga lépp rek ba ci ibnu ata illahi lam doon wax nan bul ànd ak kuddul ka nga xam ne xaalam daf lay yëkkati di la jëmee ci suñ boroom di la soñ ak ka nga xam ne ay waxam daf lay tegtal yàlla bul ànd ak kudut kooku wallahi alazim mboolem wax yooyu di yàlla man dama jubale ci lu ma ci yër lim ki may tegtal rek mooy moom mi Cheikh Mahamadul Muntaxa yooyu yëpp danga koy yër di ko ci natt muy yem ci moom loolu nag lenn taxul ma wax ko lu dut ni day lu wér ci man may faral di wax ne maanaam Cheikh Mahamadul Muntaxa moom maam sikki sàkka ci moom nekkul lu dut rek ci ni ma ko gisee mooy lu jëme ci ak texeet yi ndax koo xam ne mboolem ak ay jëfam iraada lay tegtale mooy ak namel ak murit di tegtale ak dëggu sidq ndax mboolem la sëriñ bi waxoon ci meloy murit saadix daa tënku ci moom laata ngay yegg si ci melooy sëriñ seexum murabbi ak muraqi lay ne ca ñoom ak almuallim lépp daje ci moom kooku nag dama xalaat ne maam kuy sikki sàkka ci maanaam kilifa rawatina nga di murit xalaatoon naa ne maanaam di nga sikki sàkka ci keneen ku Cheikh Mamadou Muntaxa ndax moom de da nga ci maanaam ak dëddoom mas naa dégg ci ay waxam mu ne man yàlla dama dimbali ma dëdd àdduna du ngistal waaye da cay sant yàlla di wax ne ngeen ñaanal ma mu sax di ko wax di ree nii noonu muy reexee naka noonu lii mu wax keroog ne maanaam foogoon na ne jamono du dox ba mu ñaan ci lenn wala muy wax ci lenn lu jëm ci àddina muy lii président sàkkoon ci moom ba mu dogul ko ci sëriñ bi ba loolee am lépp di ak sant bu ko defee loolu yi ci ki ma ko njëkk a dégg mooy sëriñ Seex di doomam di ko tegu ci ak njub di ko bari xam-xam di sëriñu kese rek mu bind ko ci bi muy bind ci sëriñ Basiru bay ñëw ci leeram yi ba yegg si ci Seex Mahamadul Muntaxa mu ne jëli na ci moom mu ne ba mu ràññee ba suñ jonni tey jii ba mu ràññee ba léegi daal masta ñaan ci lu jëm ci àddina moo tax ci kaw loolu yi man de sama jëmi bopp laa xam bokk na ci li may dund ak moom mooy bu waxuma ma jege ko sax waaye sama xel bu ne yor ci moom
lenn àddina toq ci sama xel muy oto wala kër wala col wala leneen ak leneen wala xaalis wala leneen damay tiit ci sama bopp di yeddaat sama bopp di ko yaraat ndax loolu yi kon kooki sikki sàkk ci moom de ak sànku la te lee ci sëñ Saam waxoon sëñ Saam kenn gënu ko lam seere woon ci moom ne kuy jubale la kuy yeggale ci yàlla la di wane yoonu yàlla ba mu leer jaarale ci nit ñi ba faw kum doyut loolu ku ci sikki sàkkaat yi waxatuma la nga koy diis fenn xoolaatal sa bopp te tuubaat ak ko manti doon ndax bokk na ci liy xañ ak murid saadix mooy sikki sàkka wala ngay njort lu rafetut ci maanaam kilifa ga Seex Muntaxa nag fa sëriñ bi tege damay wax ne te xëy na bu ma ko waxee du ma ci juum duñ ma ci weddi itam ña xam yàlla xam yonent bi xam sëriñ bi xam ñëpp fañ ko tegoon ca xejj ya ca borom tariqa ya ak ñu màgg ña ba ci waa kër sëriñ bi fañ tegoon sëriñ bi ak nañ ko màggale woon nañ ko gëmme woon nañ ko bere woon dama naan Cheikh Mamadou Mountakha bu may wax ci digganteem ak sëriñ bi dama naan fañ yam foofa la tàmbalee. nee na kooku nga xam ne nag mooy murid bu dëggal ba nga xam ne day yéege nit ñi ci himmaam wa jaa min baadihi al Muntaqa karaman wa xilqatan xuluqan yaxmihi baarina huwa al muridu saduq yarqa bi himmatihi akrim bihi qudwatan fi qafiha dina daaka al musalimu wal iqdaamu daydanuhu wa bil muruati wal irfani isqina ba may wax ne sëñ Muntaxa moom bil muruati wal irfan boobu lii waxagul lii waaw ci jom ak bëgg lu baax ak passif ak bëgg xam-xam ci la ñuy màndal booba wooteegul. bu ñu bëggoon a xam kan mooy Serigne Mountakha ibnu Cheikh Mahamadul Bachir lan nga ñuy wax. Mountakha xam bi mu nekkee doomi Cheikh Ahmadul Bachir waaye jikkoy boppam ak melow boppam boole na moom bu yàgg. waaw Serigne Sam bu ñu déggee ni nga waxe day mel na ni Serigne Mountakha koo naw la koo sopp la koo bëgg la itam. ku ma naw la ku ma sopp la ku ma bëgg la itam. li nga wax nii day lu am solo lool. baamtuwaatal nu ko nga ni Serigne Mountakha. sopp naa ko naw naa ko bëgg naa ko. sopp naa ko naw naa ko bëgg naa ko. waaw Baye Sam ci lan. ci ay meloom la ci jikkoom. ci lan. ci ay meloom la ci jikkoom. Serigne Sam lan nga nu mën a wax ci ay jikkoom moom Cheikh Mahamadul Mountakha. bëggam lu baax di it nit koo xam ne suñu borom daf koo def ci wommatekat yi nga xam ne dañuy xettali mbindee fii. kon day Serigne Sam mën nañoo dal xel ci nii jikko ji nga wax ci sa xarit Cheikh Mahamadul Mountakha du luy dañ de. du luy dañ day luy sax ba faw di yokk ba abadan. waaw Serigne Sam ki la di Serigne Mountakha day kenn umpalewul ni tey jile moo fi Serigne Touba Xaadim Rasul ginnaaw bi mu fi wutoo magam ju baax ja Cheikh Seydil Muxtaar. boo ñu doon wax tey Serigne Mountakha ci njiit lan nga nu ciy wax Baye Sam ban xeetu njiit nga nu ko mën a misaale moom Serigne Mountakha. di njiit loo xam ne day leeral yoon wi xotti ko jaarale ci. mu di njiit loo xam ne day leeral yoon wi xotti ko jaarale ci. yéen ñi may waxal xam ngeen loolu ma ne ko léegi booy xool xam nga yàlla dafa ni bu leen sonal seen bopp ci xas président de la république yi tuub leen jëm si ci man ma yërëm leen président def li ngeen bëgg mu daal di def mu daal di tasiyir sëñ Mountakha musayyar la musayyar min indillahi musayyar maanaam du jaagi dafay mel ne manipulation bu ko yàlla di manipuler waxloo ko ni ko jëlal ci alquran indi ab texte parce que yaakaar naa ni texte bu mel nii ñi fi jaar ci ay xalifa xëy na loolu nekkoon na ci seen xel mais texte bu mel nii yaakaaruma ni mos na fee am kon léegi nag la mu jëkki ca texte ba mooy julli bu waxtu julli jotee ku nekk lu mu doon def na ko bàyyi bu ku dégg nodd ci Touba lépp lu mu doon def na ko bàyyi ba déglu nodd gi ba nodd gi daanu ba pare xam nga ñaar yooyu rek doyoon na de loolu bu ko ñëpp defoon yërmande yàlla wàcc